asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan. dellusiwaat nañ ci seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu, ñu leen koy amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanime TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. tey ji nag danoo ñëw di def benn taxaw seetlu ci kenn koo xamante ni ci njabootuk Seexul Xaddim la bokkoon, bokk ci sëtam yi nga xam ne sëriñ bi daf ko doon ñaanal boppam di wax ne suriyatan tayyibatan tujaddidu ndaxte nabiyal Mustafa tajtahidu, di ñaan yàlla may ko sët yoo xamante ni day yeesal lislaam ak dañ koy taxaw. loola kii ñuy bëgg a waxtaane bokk na ci ñi nga xam ne mën na noo rafet njort ne ñaan googu nangoo na ci moom, muy sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Seex Mamadu Faadal. moom nag yàlla dogal na bi mu ganee àdduna rek ci lan ko ay waajuram wutal tur wu sell. ginnaaw ba bi mu tolloo ci jàng lanu ko yóbbu mu jàng, mu juddoo wala feeñe ci ñaari askan yu am solo, muy askanu Mbàkke ak askanu Jaxate. soxna suñuy wax soxna say Jaxate mooy waajuram. moom mii nag li ma wax rek ne kiimaan la wala am na ngëneel yoo xamante ni yàlla moo ko fàggulal boppam. muy bi mu xamee rek toll ci jàng alxuraan lan ko yóbbu mu jàng, waaye mu teel a wone lool ci njàngam kiimaan. ndax bi mu dikkee jàng bay bind kaamil bay ñëw di jàng risaala, ni mu ko waxe ci vidéo boobu ngeen gisoon mu tasaaroo, bi mu dikkee ci sëriñ Fàllu di ko ñaan lu mu jënde ay këyit, lu mu jënde téere, sëriñ Fàllu dana ko alxuraan ji fu mu toll, mu ne ko mokkal naa bay bind. kon loolu kiimaan la. bu demee ba sëriñ Fàllilu di ko wax ndax alxuraan ji fu mu toll, te fekk na booba mokkal na ko, kon teel naa mokkal alxuraan. waaye booba ba léegi nag mësul jóg ci alxuraan di ko tarbiyewu ak di ko liggéeyal. yàlla dogal moom mi, man de bi may wax xabaar bi ne ma yàlla dogal na dafa wàcc liggéey, ma dégg ko am ku ma ko wax ci waxtu ngoon ay timis. bi ma déggee xabaar bi moom li ma njëkk a def ba léegi dama jàpp ne ci xabaar yi du wér rek laa ko tegoon ba ca ba bët di set rek damay jàpp ne xabaar bi daal mën naa am mu soppeeku, ndax lii jëw ma ne lu am la. jortu ma ne lu mënta am la, waaye damaa jortu ne amagul ba jonni tey dama doon wax ne xabaar bi dina soppeeku. ba kera bi Seex Muhammadul Muntaxa ti ñëwee taxaw rek boobu ci laa jëg na nag dëgg nag yàlla ñëw na ak ab dogalam nag, ma soog a xam ne yàlla ñëw na dogalam. waaye wax dëgg yàlla mënuma ko woon a teel a gëm-gëm gu wér. benn bi ci des mooy moom de doon na koo xamante li ma waxoon ne ci ay waajur yu sell la jóge, waaye doyloo wut loolu ngir bañ a def dara. su ma nee doyloo wut loolu ngir bañ a def dara, dafa am ñoo xamante ni ci nit ñi seen ak xol seen ak ñàkk yaatu ak gis tax na loolu dafa leen di doy ba mel na ne da leen di ëpp sax ba dara duñ ko jéem. waaye moom loolu dalu ko. yàlla dogal na doy na nag may sëtëb Sëñ Tuubaa laa, waaye doy na rek nga ne doomi Seex Amadu Faadal laa, loolu doy na sëkk jox de yàlla ci ay ndam ak i garaat. waaye moom doyloo wut woon loolu. su ma waxee loolu dafa am ñoo xamante nii rek bu nu xasee ba am ci càllale la yooyu wala ngëneel yooyu rek dañ koy toog rek waxuma la ñoom dara. mi ngi mel ne nit ki nga xam ne dañ laa waxoon ne la am nga nangami milliard te bis boo xëyee rek di lekk doo liggéeyi. moom nag defut woon, dafa dencoon lim amoon ba noppi dem di liggéeyi di ci dolli. loolu moo ko may tey fii mu toll. ñu bari def nañ ci ay témoignages. ki ma ciy gën a jël témoignage am muy Sëñ As Jaxate mi nga xam ne foofa la ko sëriñ Fàllilu yóbbu woon muy jàngi. te ba ko fa sëñ Fàllu di yóbbu, sëriñ Fàllilu dafa wax ne Sëñ Amsatu dama ko fee indi rek ngir roye ko ci ku baax ka loolee mu defoon. ku baax ka mooy la mu defoon ne ko nag duma kooka, waaye di ko wax ko sëñ bi ne ko duma kooka, Sëñ As ne ko duma kooka waaye dama ko cee rey, yow it doo kooka.
waaye dama ko cee roye rek ngir indi ko fi. loola li ci sëriñ Fàllilu jublu mooy sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Abdou Lahad sëriñ Tuubaa da ko joxoon sëriñ Abdou Lahad la ko joxoon ak sëriñ Saaliwu ak sëriñ Suhaybu moo tax mu ne loola la cee roy te ba mu ko koy jox sëriñ Amsatu ba ko sëriñ Tuubaa di jox sëriñ Abdou Lahad ak ñooñu da ko wax ne ko joxuma la ko ngir li ngeen di seen nijaay wala dara, man duma koo xam ne damay taaw mu aada, waaye damaa gis ne li ma defoon ci yow mi ngi ci yow ba léegi ma bëgg nga defal ma ko ci ñoom. loolu la ci sëriñ Fàllilu doon roy. sëriñ As Jaxate bi mu nelawee dafa wax ne bu fekkee moom amul baatin ma jàpp ne kenn amul baatin ci sëti sëriñ bi. am na nu mu ko waxee noonu mu gën a xóot nii ma ko waxee, waaye al isaaratu takfir loolu doy na sëkk ci li ma bëgg a wax ndax man maa fa demoon. benn bi ci desaat mooy sëñ Mamor alxuraan ji nga xam ne moom lañ ko sédde woon ngir mu taxawu ko moom day ëpp cëram mënuñu woon a séddale ci yoon wi dara lu dul loolu rek lañ koy jox mooy ëpp cëram, ndax loolu la xam, moom la nàmp, moom la doon ni tamit ci ñaari wetam yépp. yàlla dogal mu cëroo loolu ci ban koy laata jox ne ko yaay taxawu lépp luy daare alxuraan yi, waaye mu cëroo ko ndax nit mënta cëroo alxuraan ci lu dul bis bu nekk ba nga xàmmee ba léegi bis bu nekk 20 isi bi alxuraan di nga ko jàng bala ngaa demi benn itte, yaa xam itte bu mu mën a doon, balaa itte booba nga koy doxi di nga jàng 20 isi bi alxuraan soog a jàng ak nooru daare ni ak yeneen yoo ca teg. kon kooku ba mu xàmmee ba léegi loolu ci la nekkoon. kon alxuraan moom moo doon cëram te sëñ Tuubaa daf ko digaloon ñoñam, dafa waxoon ne lu mu néew ku bokk ci man na ngay jàng alxuraan, waaye na nga lu mu néew na nga jàng 3 isib boo soog a dem. boo ko mënta paase nag moom boo ko mënee jàll na nga ko jàll, waaye boo ko mënta jàll lu mu néew na nga jàng alxuraan 3 isib. ba noppi bokk ci li sëriñ bi da wax digal naa leen ngeen di jàng, képp koo xam ne ab murid nga ngay jàng alxuraan. kon loolu sëriñ Mamor daf cee nekkoon nekk boo xamante ni bu yéeme la. bokk ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi daf koo joxe woon suñ borom joxe ko mooy nanu jaamu yàlla, ndax yàlla lim nu fi indee mooy ñu jaamu ko, mooy amaa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudoon. sëñ Mamor boo ko masaana fekk mu taxaw di julli ci jàkka ji da ngay defe ne ab kanu moo taxaw noonu, kanu nga koy teg ndax dal ga ak taxawaay bu jekk ba ak rukkoo ya ak sujjóot yu kii ya. bu masaana sujjóot da nga naa kii xanaa du siggi ndax déyaale gi muy déyaaleeg suñu borom tabaaraka wa taala. moom boo ko doon misaal da ngay wax ne ni mi ngi meloon ni ab sooroor boo xamante ni dafa taxaw. sooroor ni muy amee solo ci jumaa nga xam ne daf koy taaral, noonu la meloon ci lislaam. boo ko masaana gis wala boo ko doon misaal da ngay misaal ne ab sooroor la ci biir jumaa. sooroor boo xamante ni sooroor nag boo gisee demam gi tiis mooy ab sooroor, benn sooroor bu nekk ci jumaa jikk-jikk rek màbb daanu, faw ñëpp danañ taxaw laaj sooroor bi daanoom googu dina doon kiimaan ci ñoom, dana doon i tamit metti ci ñoom. noonu la mel ci ñun, mooy sëñ Mamor dafa meloon ni sooroor boo xamante ni daf doon leeral daanu. bi Omar ibnu Abdou Aziz nelawee dafa am ku dikk ci ñoo xam bokkunu diine sax di def ay témoignage ci moom. kenn ci julli di laaj na ko waaye yow bokku leen woon diine sax loo ciy def ay témoin. mu ne ko sëñ Omar ibnu Abdou Aziz dafa meloon ni ab làmp boo xamante ni sooroor làmp ba ca nekk day leeral ñëpp, nga bëgg nga bañ ñëpp lay leeral gu daan leeral nag ba noppi gisatoo ko nga ca daan jariñu faaw mu metti la. kon xamut woon moom ab jullit la ku dul jullit ak nangam, kon da daan leeral rek. waaye sëñ Mamor noonu la meloon. xamut woon ni tamit diw sàngam ci tarixa sàngam la bokk wala kër sàngam la bokk, ku mu gis dana la xëcc ci boppam, ñeme loola boppam. yoroon jikko yoo xam ne jikkoy gor, jikkoy garmi, jikko joo xamante ni mësoo dégg sëñ Mamor nga dégg mu jàmbat mukk lu ko metti ci yaramam, lu ko metti ba tawat ji ko fi jëlee nga xam ne tawat la jógoon, waaye mësoo dégg mu jàmbat ko. gor dëgg noonu lay def. mësoo dégg tamit mu jàmbat ay mettit yoo xamante ni ay mettiti jamono la yuy am ci kawam amul, te def ci daan jànkonte lu bare bokk ci ñi nga xam ne xolam li ci jeexoon mooy alxuraan ak xasida sëñ Tuubaa yi. mësoo koo gis mukk muy dajale ay kër
wala ay oto wala ay suuf li nga xam ne yóbbu na xol yu bare bari boo demoon ci xol yu bari da nga fekk mu ràpp la fay nekk lay bóof ci xol yi mooy xaalis, suuf, ay takkaay, ay jigéen, ay nangam, ay kër. Yooyu mooy bóof ci xoli ñu bare bari, waaye loolu yàlla daf ko dindi woon ci xolu sëñ Maam Mor. da daan joxe bay leb di joxe wala muy wuti di joxe. bu masaana tàllal loxom bii bu ko masaana tàllal da ngay wax ne du ko bank mukk du ko bank mukk. lii tax mu bank loxom boobu daal mooy muy sujjóot mooy tax mu bank loxom bi, waaye bu ko tàllalee di joxe kenn mënu ko bank loolu lu dut sujjóot wala mu kàbbar di julli, loolu rek mooy tax loxom bank. doonoon koo xamante nii tamit ñaar yi nga xam ne yoon wi daf ko soxlawoo wala ku jullit bu nekk da ngaa aajowoo lool, wala jullit yi nekk ci yoroon Sëñ Tuubaa danga ko aajowoo, mooy ngay dund sunna su mat sëkk waaye di dund tamit tasawuf gu mat sëkk. loolu daf ko matoon, da ko matale woon. benn waxtu loo xamante ni lislaam da ko santaane te loola gënu cee woon a kawe ña koy def nekkut ca première amul. bu dee ci taalibe nga xam ne mooy tasawuf, bu masaane jógee ci këram wala ak si kër ci urumu jumaa ji summi ne dàllam summi kaalaam, bu masaana dugg kër sëñ Tuubaa gi nga xam ne sëñ bi daf ko faat defaloon déclaration fa la ko doon defee, bu ko sëriñ bi waxee ne ko nan def déclaration ñu jàng alxuraan, bu dikkee buy juf foofu lay summi. bu dikkee ba ca kër ga bâtiment bi sëriñ bi daan toog di waxtaan ak du toog ci bu day yóbbu dem ba ca beneen bâtiment. bu fa demee jataay ba mooy doon kilifa gi, waaye ci suuf lay gàppru dindi mbaxanaam dindi léppam loo xam ne lu koy may daraja la. bu ne ko toogal ci kaw mu ne ñemewuma ko, ndax moom du sëriñ bi li muy def fekk gisut sëriñ bi du ko def. damay wax ne toujours da ngay gis ñoo xamante ni dañuy wax ne bu ñuy warmaal nit ñu ne bala nu ko warmaal dañuy dindi leen ki yoon. mooy nit koo xam ne da ngay nuyu sa kilifa ngay summi sa mbaxana bala ngaa gis sëñ bi, waaye nit boo koy warmaal da ngay nekk ba mu gis ne seen la ne yaa ngi yor daraja ji nga sippeeku darajoo yépp warmaal ko waaye noonu moom la daan def. sëñ Saaliw mu baax mi daana wax ne bu la waxee ne la demal dalal gan ci béréb sàngam, dalay wax ne la bul taalagul ventilateur ba, bul defagun dara loo xam ne day wane, da ngay bàyyi ba mu dugg nga soog a taal ventilateur. ndax bu dul loolu day jàpp ne yow da ventilateur moom noonu la ko fekk rek mu def, waaye bu dikkee ba toog nga xam ne yaa tax mu taal fi ventilateur bi, yaa tax mu wuti nangam, loolu ci lay soog a xam ne teraanga ji nga ko defal moo tax nga def ko. waaye sëñ Maam Mor noonu la meloon. doonoon ku galandiir nag koo xamante ni dimension ci xol yi moom fi mu toll rek ci ngay xam ne dimension bu rëy la amoon. xol yi ni mu boofe ci xol yi taalibe ak xol yi ñi mu bokkal sëñ Tuubaa kenn xamul nu mu toll. loolu nag dara mayu ko du caagee nag rek doomi sëñ Fàllu la moo ko may, dëgg la loolu ci la, waaye nag li ko may mooy jikkoom ju rafet ak jëflamte bu rafet ak kersaam ak suturaam gu bari. loolu moo ko may. ku nekk jàpp ne sëñ Maam Mor lii muy jëflante yow la koy jëflante, fekk na noonu la tolloon, noonu la ko yàlla melloo woon, du lu muy tirise. doonoon koo xamante ni tamit yàlla dimbali woon na ko ba bu dee jàkka ja moo fay jiite, bu dee jàngale xam-xam ba moo fay jiite, bu dee daara yi moo ci man. kon yii nag ku ñuy séddoo lislaam wax dëgg yàlla ku jël jumaa ja jël alxuraan jël fa ñuy jàngale sunna si yonante bi, jël fa nga xam ne moom la ñuy sëñ Tuubaa di tagg yonante bi muy nooru daara ni nga gàddu yooyu yëpp, wax dëgg yàlla ku la raw moom duma ko gis. ku la raw duma ko gis. moo tax ku jàmbure woon la ba nga xam ne dafa mel ni xamul dara ci àdduna, fekk ne moo xam. ndax li lay wan ne ak xam am na ci moom gu rëy a rëy mooy ni mu yare njabootam. si Maam Mor njabootam danoo yaru ba noppi boole ci kersa. xam nga nit mën naa yaru ba noppi du am kersa, waaye yaru ba noppi am kersa ba noppi xàmmee, loolu la yàlla defal ci moom. ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. moom wax dëgg yàlla ñun bu fekkee ñun lu mu xam ci moom ak li ñu jëflanteeg moom, wax dëgg yàlla mënunoo wax ci moom wax ci jub moom mënunu ko, ndax daf noo yégaloon ci bopp niveau boo xamante nii bi mu demee rek ci la ñuy soog a xam ne ndekete ñun tolluwuñu woon foofa. ndekete moom fi mu tolloon la ñu yégal, waaye ñun tolluñu woon foofa. bi mu demee rek ci laa xam ne man wax dëgg yàlla yoruma woon daraja ji, ndekete ci darajaam la may yégale woon. moo tax ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne mooy teral ab jaamam, mooy sutural ab jaamam, nii mu ko terale ci àdduna mu terale ko àllaaxira noonu.
te ñu ngi ciy rafet njort bu baax a baax di ñaan yàlla tàbbal ko ci àjjanay firdawsi nu fa tëdd noppalu ju fa. wax naa fi ba tàyyi ne lim daan jàng ci alxuraan ak di ko jàng ci xasida ak yooyu yëpp loolu de mosuma àgg moom ci laaj, waaye jàpp naa ku ko laajoon ne ko loolu nga doon def loo ci jublu mu ne jubluwuma ci gudd fan, jubluwuma ci woon fàggu gudd fan wala wérug yaram wala dara, li ma ci jublu woon daal mooy def ko addi Sëñ Tuubaa ak Seex Moodu Faadal. kon nag moom ñi ñu ngi ñaan rafet njort ci moom ci kanamam ak ci ginnaawam laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. maanaam ñi nga xam ne ay nit yàlla la noonu bu ñuy dem suñu borom da leen di wax bu leen tiit ci fii ngeen jëm si, waaye bu leen ragal seen ginnaaw njaboot gi ngeen fiy bàyyi. Sëñ Maam Mor mën na wax ne moom bokk na ci ñooñu. yàlla dogal na ak njabootam damay wax ne li dal Sëñ Tuubaa dal Sëñ Fallu moom moo ko dal. Sëñ Fallu Sëñ Tuubaa bi mu fiy jóge Sëñ Moodu Mustafaa la fi bàyyi. Sëñ Moodu Mustafaa indi raay bi def lépp loo xam ne taxawu Sëñ Tuubaa taxawaay boo xam ne danga naa bu Sëñ Tuubaa amul woonam Sëñ Moodu Mustafaa kon lu bari ci ginnaawam da nga mën a teg baaraam. yàlla dogal Sëriñ Fallilu bi mu fiy jógee Sëriñ Moodu Mustafaa Fallilu la fi bàyyi mu taxawu ko taxawaay boo xamante ni fii nii tuddee Sëñ Fallu dëgg la Sëñ Fallu ñu ngi koy tudd, waaye li ci Sëñ Mustafaa Fallilu liggéey kenn xamul nu mu toll. nit mas naa dikk di ñaanloo Sëñ Moodu Mustafaa Fallilu dem tibb suuf daan ne barke Sëñ Fallu mu ne ko bàyyi ko boo dikkee lool rek laa la ciy defal, lool rek laay wax ci moom. bëggoon Sëñ Fallu warmaaloon Sëñ Fallu ci doomam yi muy Sëñ Mustafaa Fallilu. beneen bi ci desaat ñu koy jaal Sëñ Maam Moor bi mu fi jógee Sëñ Mustafaa la fi bàyyi, moo tax ñu rafet ci njortu lool, am ci dal xel lool, am ci yaakaar joo xamante ni day mel ni yàqin la ne mbiram moom kanam lay jëm, kaw rek lay jëm, day fitti. Sëñ Mustafaa ci kersa gi, ci yar bi, ci xam boppam, ci maandu gi, ci jub gi, ci yëpp loolu yal na yàlla sàmm ko, sàmm njaboot ak Sëñ Maam Moor gépp yal na leen yàlla sàmm te nargan leen ci lépp li Sëriñ Maam Moor doon liggéeyal lislaam, nargan leen ci ba kenn du ko mën a génn ci genn wet. waxuma la ñoom sax waaye Sëñ Maam Moor sëfëram sax dafa yar woon, ab sëfëram ñi mu daan àndal sax di taalibeem danoo yar woon. loolu moom yàlla ko cër defaloon xaas ak sëriñ bi. kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp, yal na ko suñu borom tàbbal àjjanay firdawsi mu noppalu ca. moom du nu tàyyi di wax ci moom, du nu noppi tamit di wax ci moom. bis bu nekk ñi ngi xool lu nu wax ci moom, waaye waxtu wu nekk ñi ngi am cawarte ak mbég ak xol di gëstu di xeeñtu ay mbiram, ndax lépp aw yiw la amul lu nëbbu, amul lu nu war a wax ak lu nu war. Sëñ Maam Mor mooy koo xamante ni moom biiram ni mu rafetee ni biteem rafete ni la biiram rafete, amul zéro faute moom. yal na yàlla fayal na ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fépp fu baax xaj Sëriñ Maam Moor defoon na ko fa, jàng ak di jàngale toppoon wuy juram ya fi woon. bindal na Cheikh Abdoul Ahad kaamil bu mat ci loxoom, yut ko Cheikh Abdoul Ahad sant ko sas ko beneen. bam ko bindee la ko naa mooy doon sa seere bu wér fa sëñ ba kaamil bi daaray kaamil gi la ne woon. kuy kilifaam fii la jaar ak moom ci nangu ndigal, bañ way wi gudda waral may tënk wi ci yeneen.